للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخراء وإني أحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax niki noonu dañuy jaajëfal ak ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp nga xamante ni yéen ñu koy topp saa su nekk. waaye nag ku gis jamono ji yëpp xam ne ñu ngi ci wàccaayug màggalug Poroxaan jamono ji yëpp mën nañ ne xel li ak xol li lépp dëppoo di waajal lii nga xamante ni mooy bisub soxna si nga xamante ni tey jii mën nañ képp koo xamante ni tey yaa ngi xeeñtu dara ci yoonu Serigne Touba Cheikhouna Ahmadoul Khadim mën nañ ne lépp moom la moom moo ko waral tey jii nag ñu seqoo koo xamante ni kenn dootu ko wanaleeg waa àdduna waaye rawatina murit yi nga xamante ni saa su nekk ñooy bëggee Serigne Touba Cheikhouna Ahmadoul Khadim muy Serigne Abdoulaye Diop Bichri ñu nekk fii nag ci Masalikul Jinaan Masalik nag buñ fi toogee yaakaar naa sëñ Ablaye di fi waajalee li nga xamante ni mooy màggalu Poroxaan waxtaane soxna si waaye waxtaan leen ci ay jikkoom fàttali bokk yi nga xamante ni it mën nañ ne saa su nekk ñi ngi xeeñ ci soxna si te saa su nekk waxtaane soxna si saa su nekk bu jibee rek mu doon ay tomb yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñun dina ci mën a jël ab yóbbal boo xamante ni saa su nekk njariñ lay doon ci moom xam naa ñu fas yéene rek comme ni ngeen ñu miinee saa su nekk bu Poroxaan di ñëw ñu seq ak moom ay jataay yoo xamante ni daf ci laabire bokk yi nga xamante ni ñoo ñu topp fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi xam naa suñu laaj du jëm ci lenn lu dul ñu ngi jibati bis bi nga xamante ni mën nañ ne waa àddina ñoo koy waaj du ñu sax murit ndax soxna jaara njariñam ci àdduna la law yaakaar naa bul bisam di ñëw lu jaadu la lu yell la ñu koy waxtaanee ngir bokk yi nga xamante ni ñooy xeeñtu lu baax mën di ci jariñu saa su nekk yaakaar naa Sëñ Ablaye. A'uuzu billahi minash shaytaani rajiim. bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyyina muhammadinil makin wa ala alihi wa sahabatihi wa khayri khadimihi wa ummatihi ajma'in. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yu tedd yi ni topp yëpp ci seen télévision DMTV ci àdduna bi yëpp noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baalu xaq tey di leen baal di ñaan sunu boroom boole nu jéggal te boole nu nangul sunuy ibaadaat te gën ñoo saxal ci istiqaama téyel nu sunu taalibe ba dara bu bañ koo yàq di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mi toogee jataayu Cheikhul Khadim yal na yàlla dolli ko wér dolli ko kartan mu yàgg noo jox ndigal ba naal yi mu naal yëpp mu am ci ndam lu féete kaw njortam moom mboolem njabootu Cheikhul Khadim ki beral nuyoo ak ziyaara sunu wasila di jàmbaari Serigne Touba di koy taxawu xasaayid yi di murit saadix di ko bëgg lu baax di ko am yitte di Serigne Amsatu Mbakke mu Serigne Chouaïbou yàlla na ko yàlla sàmm dolli ko wér waaye ñaanal ko njabootu Serigne Touba gi yëpp. di nuyu sunu xarit sunu soppe Serigne Modou Faye ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diop ci DMTV jël sinu nu fas yéene waxtaane lu soxal màggal gi nu dëgmal di màggalu Poroxaan kon ñu ngi ziyaare mbokk yëpp di leen nuyu fas yéene ànd ak sëñ Modou Faye ci laaj ak tontu mu jëm ci soxna si ak lu aju ci Poroxaan ak ci bis boobu ñu dëgmal. macha allah jërëjëf Serigne Abdoulaye Diop Bichri ci nuyoo bu matale boobu waaye yaakaar naa saa su nekk bu Poroxaan di jip yaakaar naa Sëñ Ablaye télé yeeg site internet yëpp benn jubluwaay la ñuy am muy kan mooy soxna jaara àdduna bi yëpp benn jubluwaay la ñuy am fàttalikuwaat jëmm ji nga xamante ni mën nañ ne ku mat a fàttaliku la waaye it ñu jàngat ci ne ki ñuy fàttaliku dafa doon koo xamante ni mën nañ ne jigéen la waaye mu doon jigéen joo xamante ni misaal la ci bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi ci àdduna war cee mën a jàngat war a mën a jël ci moom ay tomb yoo xamante ni ngir sa diggante ak sa borom yaakaar naa jataay yi li muy bari li muy yaatu yaakaar naa Sëñ Ablaye loolu lañ ñu war di soññ mbokki soxna yi nga xamante ni moo xam ñu doon ay murit wala ñu bañ a doon waaye en tant que ñu doon jullit te soxna si taxawaayam l'islam la doon wane taxawaayu jigéen ci l'islam la doon wane xam naa loolu nga bokkoo leeral bokk yi nga xamante ni ñi ngi ñuy topp bu baax a baax fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi.
waa kay Serigne Modou Faye nu ngi bég lool ci laaj bu am solo boobu nga dooree waxtaan wi mu jëm ci taxawaayu jigéen ci lislaam rawatina ci société bi ndax xam ngeen bu nu delloo ci alquranul karim yàlla moom li mu dig góor gu ko jëfal la dig jigéen ju ko jëfal waaw man amila minkum min zakarin aw unsa la wax képp koo xam ni jëf na ci yéen lu baax moo xam muy góor wala muy jigéen te nañ ko ko fay bu rafet a rafet dencal ko jox ko dund gu teey bu ëllëgee ñu teral ko kon góor ak jigéen la wax foofu ba mu ne tam innal mu'minina wal mu'minaat innal muslimina wal muslimaat innal saadiqina wa saadiqaat innal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat rek la ca teg innal saa'imina wa saa'imaat innal xaafizina furujahum wal xaafizaat furujahunna inna zaakirina allah kasiran wa zaakiraat la ca teg kon yàlla moom jëlul daraam beral ko ñii bàyyi ñii defu ci parparloo góor ak jigéen ci li mu dikk ci fay leen mooy képp ku tege ci yoon jaar ci fi mu gërëm mu fay la teral la loolu ni mu ko diggee góoru yàlla yi la ko diggee jigéenu yàlla yi bu nu delloo tam ci alquran wax na ni jigéen démb ku ko mas a am da ngay mel ni ku découragé dañ daan jàpp ni jigéen warta am cër bu rëy bi góor rek a ko war a am ba ku mës a am doom ju jigéen da ngay gaññi soppi sa kanam bu ñu la yëgalee ni soxna si mucc na nga ni lu mu am doom ju jigéen de la am nga gaññi mel ni ku bëgg a xaru wala ku bëgg a rey doom ji démb looloo amoon ci histoire ba yàlla nettali ko ci alxuraan wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadan wa huwa kazimun yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am yadsuhu fi turab ala saa ma yaxkumun ci sootu naxli yàlla dani daanañu bégal sax sama jaam ni ko ab sa soxna am na doom mu laajte doom ji lan ñu ni ko jigéen nee na mu gàññi kanam gi lëndëm ñuul mu découragé di bëgg a mel ni kuy xaru di nëbbutu nit ñi jàpp ni dafa am xont am na déshonneur am na gàcce ndax doom ju jigéen ji ma am yàlla ni ñii ngeen doon jugé di ko àttee dëgg-dëgg ak a ñaaw rafetul dara ndax man yàlla maa xam fu may def sama mbir loolu tam misaal na ko ci ay jigéen yoo xam ni ay figure emblématique lañu yoo xam ni kenn mënta tudd islam wala nga tudd mbaax te doo tudd jigéen ñooñu mën nañ ci jël exemple Xadijatu ngeen gis ni mu taxawoo yanant bi alayhi salaatu wasalaam bi yanant bi tàmbalee gis Jibril alayhi salaam te miinul li muy gis mu découragé jaaxle xamut li muy gis miinu ko bu ñëwee ci kër gi day liw di wax nañ ma sàng zammiloo nii dasiroo nii sàng leen ma muur leen ma di lox moom Moustapha alayhi salaatu wasalaam Xadijatu moo koy jàppale naan ko lu mën a xew jàmm lay mujj ndax yow Moustapha mësoo tas yaakaar nit mësulaa jox secret nga weer ko kenn mësulaa dénk xaalis nga tas yaakaaram ca lam la dénk yow loo mës a wax dëgg la tabe nga bëri nga yërmande yaay taxawu jirim yeeg baayo yi di taxawu ñu wéy ñàkk yi lu mën a xew jàmm lay mujj jàmm rek nga gis tey nga xam ni am nga soxna su ko mat dalal Moustapha alayhi salaatu wasalaam ànd ak moom ci Warxatu ibnu Nawfal ba ñu àggee mu ni ko sama mbokk mii ma jaaxal Muhammad ibnu Abdullah daa tàmbalee gis lu mu miinul Warxa laaj ko ni melo wi demee Moustapha nettali ko Warxa daal ni su ma juumul zaaki naamuusu Muusa dafa am lu ñuy wax xaasuus am lu ñuy wax jaasuus am lu ñuy wax naamuus mu ni nag zaaki naamuusu Muusa naamuus day dikkal yanantu yi di wax ak ñoom liy xew te fàttu mu ni la daan feeñu Muusa moo feeñu sa borom kër bi moom Warxatu ibnu Nawfal daal ni Xadijatu wax dëgg yàlla li ma jàngoon ci téere yi waxoon nañ ñëw ko yanantu bu war a ñëw di feeñ ci ab désert teel a jirim bari xam-xam lool te du jàng téere yi te lu waay di ñëw mu àtteel la ko kooku dina ñëw ñu génn ko ci biir njabootam xeex ko su ma bañu te juum yanantu bi yàlla doon tudd téere yépp wax ko doonu ko juñu ci injiil ak tawreet mooy sa waa ji nga àndal yanantu bi laaj ko foofu ndax dinañ ma génne mu ni ko waaw li nga yor kenn mësu ko yor joox ci ay mbokkam te xeexuñu la dinañ la génne Màkka waaye aka neexoon mu fekk ma ci waxambaane ma jàppale la ndax yow mii yaay ngeen gi mindeef Xadijatu daan jël bu service jotee mu rendre yanantu bi service ci alalam bu topp jotee mu nekk soxna su mokk te nangul Moustapha ba ni mu desee Màkkatal Mukarrama booba yanantu bi gàddaayagul ñëw Madinatul Munawwara xam ngeen ni bi mu gàddaayee tam ñëw Madina Moustapha te Xadija
Xadijatu ñu ngi ko rob fu ñuy wax mu Allah ca Makka waaye Moustapha daana toog ba mu yàgg mu ni duma ko fàtte mukk di waxtaane jalooreem ak mbaaxam. Sayyidatuna Aïcha di ca xaw a mer ndax piirug jigéen naan ko mënoo fàtte sa màgget mi ngay fàttaliku Moustapha ni ko fàtte ko du ngor ci man damaa war a jàngal ñëpp ngor ndax démb bi ma ñàkkee moo ma jàppalee ci alalam bi ma ñëpp weddee moo ma gëm ci jigéen bi ma ñëpp génnee moo ma fat moo ma jural samay doom li ci ëpp ku dul Ibrahima moo la jur kon kooku fàtte ko du ngor ci man dama koy ñaanal di ko fàttaliku kooku jigéen ju baax la. waaye Serigne Modou Faye bu ñu xoolee Asiyatu bintu Mazahim nga xam ni góor gi gën a bon ci àdduna yi moo nekkoon jëkkëram muy Firawna mu baax a baax ba fat Moussa ci biir këram la Moussa ganee àdduna yàlla bi mu koy musal ci soxna soosu la jaar wa iz najaynaakum min aali firawna yasumuunakum suul azab yuzabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum wa fi zalikum balaa'un min rabbikum azimun alxuraan nettali na ko yàlla musal Moussa ak mboolem liir ya nekkoon ay góor waaye nag ci mbaaxu Asiyatu bintu Mazahim nga xam ni Moustapha alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg Asiya moomu sama soxna lay doon ca biir àjjana ngir mbaaxam te firaaw naa ko yoroon jigéen ju baax a ngoog demal ci nisaawu ahlil janna bu Moustapha Mourad da nga fekk mu tagg jigéen ñooñu wala nu xool ci exemple Sayyidatuna Maryama xam ngeen ni ku baax la ki mën a am doom ju mel ni yonentu yàlla Isa ba pare layal ko doom ji layal ko di liir nga am doom te amoo borom kër coow li bari ñu jiiñ la ci ak njaaloog mooy yàlla liir bu tooy xippu layal ndayam daal ni sama nday jii di Maryama jigéen ju baax la mësta mooy yàlla mësta def lu ñaaw man ku bon duma jur yanantu laa war a doon alxuraan nettali ko wa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu ya maryamu laqad jiiti shay'an fariya ya ukhta aaron ma kaana abuki imra'a saw'in wa ma kaanat ummuki baghiya fa asarati ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya qaala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika isa ibn maryam xawlu xaqi lazi fii yamtaru kooku jigéen ju baax la alxuraan tagg na ko tudde ko saar da nga jàng fatiha jàng baqara jàng ali imran jàng nisaa yi jàng maayda jàng lanaam jàng laaraaf jàng lanfaal jàng tawba jàng saaru ñox yunus songu xóot jàng yuusufa jàng raxabi jàng Ibrahima ak hijri jàng naxli ak lisra yi songu këx fi boo ko jeexalee yaa ngi jëm ci keef ya insaan zikru rahmati rabbika abduhu Zakariya kookoy Maryama alxuraan tuddi na ko aw saar ngir màggal ko jigéen ju baax la joo xam ni moom lañ dëppe ki ñu war a waxtaan tey maag yow mi soxna Maryama Bousso ma ca Poroxaan waaye bu ñu jëlee ci exemple Fatimatu bintu Rasul di doomi yanant bi Fatimatu Zahra kooku tey bari na ay école yu ñu ko tudde jigéen ju baax jooj nga xam ne albatul bu la ko arab yi waxee mooy doo gis sax mbaaxu jigéen dafa sell set ba mbaaxum jigéen mi jigéen ñi gis weer wu jot moom daawu ko gis moo tax ñu tagge Seydina Aliyun borom këram zawjul batul Fatima exemple la waaye jigéen ñu baax ñëpp Sénégal da cee am ndam lu rëy ci am ku ko réincarné ku baaxee ni ñoom te feeñi fii ci Mbusoobe Jolof baaxee ni ñoom ci topp yàlla baaxee ni ñoom ci sàmm baaxee ni ñoom ci bañ a waxi caaxaan baaxe ni ñoom ci fonk taxaw guddi baaxe ni ñoom ci mën a saraxe baaxe ni ñoom ci aar sa njaboot ba nu tege ci siraatal mustaqim baaxe ni ñoom ci fonk alxuraan ak mokkal ko baaxe ni ñoom ci xam-xam baaxe ci ñoom ni bëgg diine taxawu ko dund fanweeri at ak ñett loolu di miracle bu rëy kon jigéen ñu baax ñi kenn mënu ko waxtaane te waxtaane woo soxna su tedd si nu fas yéenee waxtaan waaye bu nu xoolee ci ñu dellu ci Ibnu Abbas wax na ni radiyallahu taala anhu nee na qaala rasulullah nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci hadis bu wér ni atlaatu fil janna man Moustapha wër naa biir àjjana maa ko visité man Moustapha dawal naa sama bët ba biir àjjana ma xool ko fa raaytu aksara ahli al fuqara ma gis ñu ëpp ca biir àjjana mooy ñi ñàkk moo tax ñàkk ñi yàlla bëgg da leen di taxañ de Moustapha nee na wër naa ci biir àjjana ña ëpp ca biir àjjana mooy ñi ñàkkoon wërsëg amuñu woon alalu àdduna ñu leen di xeeb mu ni fa atlaatu fi naar ma door a dugg sawara daal koy visité
mu ni fa raaytu aksara ahli a annisa bi ma duggee sawara man Moustapha xool ko gis naa ni ña ëpp ca biir sawara ay jigéen lañu. kon jigéen war naa góorgóorlu, jigéen war naa baax, ndax jigéen bu baaxee société bépp rafet a baax. jigéen su baaxee lépp jag. waaye nag soxna sii la ñu war a indiwaat nag mbaaxam ki di ko waxtaane ngir ñëpp mën cee jàngat ak mbaaxam. kon Sayyidatuna Mariama réincarnation la jigéen ñu baax ñii ma la tudd. defe naa mbaax du jël Mariama yaa Mariama inna laa stafeeki wa taharaki wa stafeeki ala nisaa'il alamin yaa Mariama uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in alxuraan wax na ko ci Ali Imran. yow Mariama mu ni ko waaw malaaka yi wax ak moom ci ndigalu seen borom ñu ni ko yow Mariama yàlla moo la tànn yàlla moo la setal laabal la yàlla la teg ci kaw jigéenu àdduna bépp nga nekk seen sang. su jootal toppal yàlla ci diineem gi rukkool ni nga ko baaxoo defee ñëpp roy ci yow nga yaa gën ci jigéeni àdduna bi. ki nu war a waxtaane kooku la dippi Sayyidatuna Mariama dafa dippi turandoom booba ci melo yëpp moo tax Sëriñ Mbay Jaxate mu man mee woy ni jaaraa ki dooma ma am ndam ñoo amit jërëjëf moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu kuy soxna jaaraa ko gën mboolem ku sol tuba yit Bàmbaa ko gën fopp wax ji wérge dem na dayo yow soxna jaara ku am jaaraama yaa ko waral sa doom a gën ñëpp yaa gën mag ñi gën gone yi sa doom a gën ñëpp yaa gën mag ñi gën gone yi kooku la ñu war a waxtaane tey ni ko yow soxna jaara bégal saw ŋàññu rot na asal yaa jur ku jëm ci boroomam woote ñëpp wuyu yaa jur Sëriñ Tuuba defe naa jur Seexul Xaddim doy na ndam waaye nag laa xarwa ci ñi xam ndax booy waxtaane soxna jaara te xam fi mu bokk fu baax fi mu jóge di sëtu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu def du nu bett ci mbaax lañ doon bett kay mooy mu bat ñoo liggéeyal lim ñu liggéeyal waaye liggéey gim ñu liggéeyal li muy rëy rëy bettul kenn ndax kanay sa maam Yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ki nga xam ne bi ko yàllay tagg ci suuratu nuun wal qalam jikko la ko tagge wa innaka la ala xuluqin azim yow daal yow Yonent bi ma ne yàlla maa sàkk jaam ñëpp maa contrôlé jaam ñëpp xam li ñu nekkee dara ump ma ci waaye jikko yu rafet yëpp biñ dajee yaa nekk ca kaw yaa nekk ca sommet ba yaa gën li ñëpp ay jikko yow Yonent bi lii yàlla ko waxal boppam mooy maamu maam Jaara dañ dellu ci sëñ Mbàkke Buso mbokkam bind na ko wax ñu càllalu maam Mariama Buso danga naan maam Jaara Buso kan moo ko jur ñun la sëriñ ma Buso ñu gën koo xam ci sëñ Mouhamadou Buso ku jur Mouhamadou Buso nga ni Matabara Buso Awa Mbaye ko jur ku jur Matabara Buso Hammaat ku jur Hammaat Aliyun ku jur Aliyun Ahmad ku jur Ahmad Abdul Karim ku jur Abdul Karim Saïd ku jur Saïd Demba Samba ku jur Samba Demba ku jur Demba Sidiya moo ko jur Sidiya Aliyun a ko jur Aliyun Sidiya ko jur Sidiya Ahmadu moo ko jur Ahmadu Lamine a ko jur Souleymane jur Ahmadu Lamine Hamdallah jur Souleymane Hamdallah moomu ku ñuy wax Lamine jur ko Lamine Busra moo ko jur Busra Samba ko jur Samba moomu ku ñuy wax Lamine jur ko Lamine ku ñuy wax Abdourahman jur ko Abdourahman di doomi Samba Samba moomu Aboubacar Samba Samba di doomi Isa Aliyun a ko jur Aliyun Ousmane a ko jur Ousmane Ibrahima ko jur Ibrahima Ismaïla jur ko Ismaïla Zakaria moo ko jur Zakaria Souleymane a ko jur Souleymane Alhasan Ibrahima Abdoulaye moo ko jur Abdoulaye jundoon Abdoulaye mooy baayam jundoon Abdoulaye Muhammad Abdul Xaadir Jeylaani sultaanul awliya ki taxawal a tariqatul qaadiriya wàllu bu mag boobu nga xam ni moo nekkoon buuru wàllu yi Sëriñ Tuubaa tagg na ko ba tàyyi ci wooyam boole ko ci ay masaayiqam demal ci bidaayatu suluk moo ko jur Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu anhu ku ko jur ku ñuy wax Muhammad a ko jur ku ñuy wax Musaa ko jur Musaa ku ñuy wax Abdoulaye moo ko jur Abdoulaye ku ñuy wax Yaxya jur ko Yaxya di doomi Muhammad Daawda ko jur Daawda Musaal Jawni moo ko jur Musaal Jawni Abdoulaye Mahdi jur ko Abdoulaye Mahdi Asanul Musanna Asanu Sibta ko jur Fatmata bintu Rasul jur ko Seydina Aliyun Yonentu yàlla Muhammad ngeen gi mindeef moo jur Fatmata bintu Rasul kon maam Mariama Buso boo ko toppee ci maam yëpp da ngay dellu ci ngeen gi mindeef kon war naa mel ni mu war a mel muy mbokk ñëpp waaye bu ñu fàtte ni tamit ci askanam wu rafet
mooy sëtu maam Maaram Mbàkke kon Serigne Touba ñaari yoon la sëtu ci maam Maaram ndax bu ñu fàtte ni maam Mor Anta Sali mi jur Serigne Touba maam Mor Anta Sali maam Balla Aysa ko jur maam Balla Aysa mooy caatu maam Maaram waaye maam Jaara Buso mii wéejuram te raw jigéen ñëpp moom màggal gi ci Poroxaan mooy doomu soxna Aysatu Waalo Mbàkke ca Naawel soxna Aysatu Waalo Mbàkke ca Naawel di doomi Serigne Ahmadou Soxna Buso Mbàkke Ahmadou Soxna Buso Mbàkke di doomi maam Maaram te maam Maaram maama mu njëkk a ñëw foofu tudd Ousmane di làkk wolof jugee cëpp tukkulóor ya ndax bu ñu fàtte ni ñoom dañoo yàgg nekk ay surafaawu tey maam Jaara Buso mi nuy waxtaane da nga koy tudd baabaabe tudd wuro soogi tudd mbubba tudd mbusoobe tudd gollore tudd nga fuuta tudd njum ñoom ñëpp ay mbokkam lañu tudd Ali Onaare demal tey wàllu fuuta yëpp ay mbokki maam Mariama Buso ñoo fa nekk kon foofee la bàyyi ko ci ay maamam di sang boo xam ni ci côté yëpp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy maamam mu gane àdduna nag 1833 génn àdduna 1866 waaye Serigne Modou Faye fanweeri at ak ñett bariwul de waaye fanweeri at ak ñett yoo xam ni daa mel ni ku dund million d'années fanweeri at ak ñett xam ngeen ni ren la 157 ans 157 ans loolu yàgg na de ba mu tëddeeg léegi ca Poroxaan te ba tey muy yéeme waaw ba tey muy yéeme ñu koy waxtaane wala 153 ans bokk 153 ans la tëdd boobaak léegi ñu koy waxtaane ba tey muy gën di yéeme moom soxna Mariama Bousso kon nag war nañ koo jàngale fépp war koo wax ñëpp war koo dugal ci bopp yëpp jigéen ñi war a roy ci moom xool ay jikkoom mooy lan ñu roy ko. macha allah jërëjëf sëriñ Abdoulaye Diop Bichri yaakaar naa ci ñaareelu jataay bi ci loolu la ñuy ñëw muy dégg ngeen càllale gi nga xamante ni soxna Jaara Bousso ku ko topp ko ba ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nii rek la mën a mel waaye li ci yéeme xam naa ne du xaj ci jataay bi waaye li ci gën a doy waar sëñ Ablaye wax na ko soxna Jaara fa mu jiital ci ay waxam muy mbooleem soxna su fi mës a wàcc ci yoonu lislaam rek suñu borom jox na la ay martaba waaye boo duggee ci soxna Jaara rek yaakaar naa day daal di mën yëpp loolu nag day daal di mel ni leneen loo xamante ni yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi topp jataay bi ay tomb la yu yees sàq yoo xamante ne tey yaa ngi koy jëlaat ci biir jataay bi waaye fi ñu jëmaat sëñ Ablaye day mel ni jubluwaayu kon soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi tey bàyyi xel soxna Jaara lan lañ war a mën a roy ci seen digganteeg soxna sëñ Ablaye. waaw jubluwaayu soxna yi nga xam ne tey ñu ngi ci àdduna bi yëpp bu màggalu Poroxaan ñëwee ñu wut ay oto luye ay bus nuróole ay yére complet yi ñu sol yëpp ay nuroo wut ay gëléem wut ay nag wut ay xar di jënd ceeb bu doy sëkk ak diwlin di togg di nuróole ay yére di waxtaane soxna si di ko tuddee doom bëgg ko lool la ëpp solo mooy ñu roy ci moom ndax Serigne Modou Faye tey bari na sëy yu yàqu te soxna yaa nga xam ne seen sëy yàqu na danoo royul ci maam Mariama Bousso buñ ci royoon seen sëy dañ cay sax daa iman duñ ca jóge ak lu mu metti metti ndax soxna si muñkat la woon Serigne Ahmadou Diaw Pakha dafa wax ni bi mu koy woy walam tuhin ahadan walam tusin amadan walam tubin abadan man abaha maana te Ahmadou Diaw Pakha nee na walam tuhin ahadan soxna maam Mariama Bousso mësta gëdd kenn mësta doyadil kenn mësta xeeb kenn kon jigéenu tey ñii di wax ni maam Mariama Bousso la nu bëgg te dañuy xool seen borom kër ndax am na alalam déet su ko amut nu xeeb ko ni dañuy génn ca sëy ba wuti leneen royunu ci maam Mariama Bousso moom mësta xeeb kenn la wax jigéenu tey ñii nga xam ni ku ñuy àndal dañuy wax ndax am na virement ndax am na villa ndax am na voiture ndax am na visa di tukki buñ nee la déedéet nga ni kooku mënumaa yor attanu ma ñoom royuñu ci maam Mariama Bousso jigéenu tey ñii nga xam ni dañuy wut catégorie ni ñii la ñuy àndal xeeb nañu ñii royuñu ci maam Mariama Bousso ndax Serigne Ahmadou Diaw Pakha nee na walam tuhin ahadan mësta xeeb kenn ku ko yàlla booleel naaw na la yëkkati na la kum bokkal jamono naaw na la yëkkati na la mësta xeeb kenn moom maam Mariama Bousso kon na jigéen ñi roy ci moom ci boobu wàll
waaye walam tusin amadan mësta ñaawal dara. jigéen ñu tey ñii nga xam ni lu ñu dégg waroon koo rafetal ba mu rafet dañ koy dolli wax ko wax ju ñaaw ba mbir ba ñaaw. kon royunu ci maam Mariama Bousso kii sóobu ci kaar yi dem di màggali Poroxaan te naan moom laa bëgg ak moom laay roy te yow loo fekke mu war a rafet yaa koy ñaawal ci sa làmmeñ ñaawal ko ci kër gi bu la sa borom kër bàyyi leeg àllam nga yàq ko lépp ñaaw yokk ay facture am jaxase ak njabootam yóbbe ko coono yóbbe ko fitna di wujjante ci kër gi di yàq di saboote kooku di ñaawal niruwul maam Mariama Bousso. sëñ Ablaye dafa am lenn lu ñëw ci sama xel. waaw mooy ñenn ñi ci soxna yi. danaan la Maam Mor Anta Sali yi amatut. waaw nga xam ne day mel ni maa ngi jégalu ci kàddu gi défense la boo xamante ni dañ koy jël saa su teng ndax jigéen juy jóg ngir sàkk lu baax. loolu war na koy xalaat ba koy wax. déedéet jigéen juy jóg di wut lu baax fone war na ko faa mën a amee fone da ngay muñal sa borom kër ndax kala yàlla booleel ngir war a am njaboot kooka mooy sa cër waaye yow liggéeyal def li la war soo baaxee tamit am lu baax waaw donte nag góor ñi tamit daf ci am ñoo xam ni coono la nu te loolooy dëgg da jigéen ju baax it nag day am góor gu baax ngir mbiram njàkk ndax sëñ Tuubaa daana ko wax boo mësee wax sama soxna gërëm naa ko mun la yow ku la gërëm yow ko góor ki ndax yàlla gërëm na la ndax waaju baax gërëm na la ki yàlla gërëm mooy gërëm soxna mu dal kon tam soxna tam bu la yàlla boolee ak ku baax a tax may wax nga am ku baax koo xam ne tege na ci yoon da ngay góorgóorlu sàkku ci moom mbaax googa waaye tey jigéen ñi ci àdduna bi ne maam jaara lañ bëgg te yàlla boole leen ak ku baax ñu xeeb ko te yiñ koy xeebe àdduna képp la yorut otoog yorut dépense bu doye yiñ koy xeebe àdduna rek la waaye dañ ko waroon a nawe ci xam-xamam nawe ko ci mën alxuraanam nawe ko ci mbaaxam fonkam julli nawe ko ci yërmandeem ndax sëriñ Tuubaa da daan wax ni góor su ko yàlla dimbalee ba mu tabe am sutura mën naa yore ku nekk kon ñaari qualité yaa ngoog mu ni jigéen bu ko yàlla dimbalee ba tànkam gàtt làmmiñam gàtt ku ne mën na koo yor waaye léegi jigéenu tey ñi ñu ngi dox duñu tàggu sax seen borom kër fu leen neex dem ñu ngi ci oto yi di tukki ñu ngi ci avion yi tukki am na ci ñu bari ñoo xam dañ lay tuddoo maam jaara laa bëgg ak maa ngi dem Poroxaan te bu ñuy dem France duñu tàggu seen borom kër mën nañ faa def 7 mois ni ko damay commerce loolu am na ci dëkk bi tey jii bari na ci ñoo xam ni dañuy dem ba ñëw seen jëkkër door a xam ne demoon nanu duñ ko tàggu dañuy santaal seen jëkkër dañ koy teg fitna teg ko stress teg ko tawat kon ñii royuñu ci soxna si kon nañu delloo si roy ci soxna si walam tusin amadan mës ta ñaawal dara waaye lam ca teg a gën a garaaw sëñ Ahmadou Diaw Paxa nee na walam tubin abadan mës ta takk ay bagage am moom soxna Jaara Buso na nit ni fay tey bari na lool divorce tey kenn mënatu la muñ koo ci waxal dara mu takk bagage am ni maa ngi dem sama kër baay te bëgg a am doom ju baax ju ñuy dégg ci kër gi kon kooku royul ci maam Mariama Bousso walam tubin abadan mooy mukk jamais au plus grand jamais soxna si mësta takk bagage am génn ci kër Maam Mor Anta Sali mësta am waaye tey yàlla fay na ko ndax tey moo jur sangu gaa yëpp tey nitu yàlla boo tudd boo ko nattee ci sëñ Touba xeeb ko tey moo jur sëriñ Touba kiwub lambi sunu borom ji tey moo jur Maam Mor Jaara borom saam magi mag borom téeméeri rakkaay yi ki sëriñ Baara ni woon yabiitu yu salli suma yusbihu saa iman wa ma juuduhu illa ka am taari waabili Maam Mor Jaara fanaane julli yendoo woor tabe ba raw taw dinaa fi laa téeméeri rakka sëriñ Touba wax na ci moom ni sama mag jooj dem na ci biir bàmmeel tooñul yàlla boroomam tooñul moroomu mbindéefam loolu yombul daal ni ñaar laa ci xam sama baay ba ñuy wax sëñ Mbàkke Kajoor maam Ibrahima Mbàkke ak sëriñ Maam Mor Jaara borom saam daal ni sëñ Mbàkke Buso ki nga doon jullee muy sunu mag ba ñu jullee yanant bi alayhi salaatu wasalaam ca Madinatul Munawwara ak tey fii ma taxaw di leen ko waxee amul benn jullit bu ñu fi jullee waat ci ginnaaw yanant bi bu gën sama mag jooju amul kooku maam Jaara ko jur mooy magi mag Maam Mor Jaara borom saam bàyyi sëñ Mor Soxna waaye moo nu indil sëriñ Tuuba soxna see ko liggéey
indil nu sëñ Habibullahi Mbàkke mi nga xam ni daa gane àdduna wax ci rawam ni jarul may yàgg ci àdduna ndax li ma waroon a liggéey sama mag ju baax gi sëñ Bamba dina ko liggéeyal jaam ñi ginnaaw Moustapha génn àdduna mu nga Xuru Mbàkke ñu denc di ko ziyaar ak di ko sëñ Mbay Jaxate yooyu liggéey soxna si la ci fanweeri at ak ñett tayit fa mu liggéeyee loolu lépp ndigale ko yóbbu woon Poroxaan waaye fonkam ndigal ak rafetal àndinam ak Maam Mor Anta Sali moo ko jural tey mu mel ni ku yàgg Poroxaan yàggul Poroxaan pourtant Maam Mariama bu sa juróom benn weer la def Poroxaan 6 mois murit yu bëri xamuñu ko dañoo jàpp ni mat nam at juróom benn weer képp la fa nekk ndogalu yàlla ñëw mu wàcc liggéey ñu rob ko Poroxaan lana yóbbu woon Maam Mor Anta Sali Poroxaan wuy ji wooteeb tafsir Maba Jaxu Ba ndax tafsir Maba Jaxu Ba day doomu daara jànge Longoor Mbay fees dell di borom xam-xam di borom cër di borom wilaaya féete woon Ñooro bi Lat Joor Ngoone Laatir Jóob perdre bataayu Looro ndax Lat Joor dafa gagné bataayu Ngol-Ngol le 29 décembre 1863 contre Pinet-Laprade et les troupes françaises français yi dencal ko mer xeexaat ak moom bataille bu ñuy wax la bataille de Looro qui a eu lieu au mois de janvier 1864 foofu Lat Joor perdre dawe foofu dem ca Buur Siin ngir mu fat ko Siin Buur Siin gàntal Lat Joor dem Poroxaan dem Ñooro fekk fa tafsir Maba Jaxu Ba ngir mu fat ko tafsir ni ko mën naa laa fat ci kaw condition comme ceetoo nga tuub gu sell ma fat la sama kër Lat Joor nangu tuub def fa 1 an bis jullit yi dem ci jumaa ji julli ji jàkka ji yéefar yi nga xam ni dañoo àndoon ñoom tubaab yi ak ceddo bi ak chef de canton yi ñu gaaw jàkka ji ñu doon jullee taal fa safara loolu di menace Lat Joor nag bi mu ko gisee ca la wax tafsir Maba Jaxu Ba bu nu jugul sunu bopp teel a taxawal un état islamique boole sunu doole jàppale islam ci kanam tuuti tubaab bi dinañu faagaagal ndax ñu ngi ñiy peeg ñu ngi manigancé ñu ngi ñiy nax ñu ngi lëkkaloo ak chef de canton yeeg ceddo yi te mën nañoo néewal doole islam te yow sa charisme may na la ko sa xam-xam may na la ko sa stratégie may na la ko kon woowal magi diine ñëpp ñu ñëw jàppale la may la doole ñu taxawal un état islamique tafsir Maba Jaxu Ba tàllal loxoom jullit yi fi nekkoon bokkoon ci Ahmadou Seexu Ba bokkoon ci sëñ Amari Ndak Sekk bu Canaba bokkoon ci sëñ Seydou Mbàkke bàyyi sëñ Mandumbe fa la des mu nga Poroxaan bokkoon ci alaaji Abdou Kumba Aan Ñang mi jur soxna mi jur sëñ Afe Ñang ci soxna Awa Bousso avant muy ñëw ci Serigne Touba bokkoon ci Serigne Mbusoobe bokk ci Xaadima Mamar Anta Sali maam Xaadima Jaxate Kala mag ñëpp la doon woo waaye bi mu woowee Maam Mor Anta Sali mu ngi fekkoon mu nekk Xuru Mbàkke ndax sëñ Touba ci at bu néew bi mu tollee ci bootu sunuy nopp la dem Xuru Mbàkke mooy wetu njax mooy njax booba jóge nanu Mbàkke Bawol gi mu ganee àdduna bi ñu demee Xuru Mbàkke fa la Sëriñ Bamba nekk ba am fa fukki at ak ñaar 1865 nag lañ fa jóge wuy ji woote tafsir Maba Jaxu Ba ca Ñooro ngir jàppale ko mu war a jaamaarloog tubaab bi contre Pinet-Laprade mu am xeex bu ñuy wax la bataille de Pathé Badiane Pathé Badiane aw xur la c'est un champ de bataille loolu mu ngi am le 30 novembre 1865 mu ngi am fu ñuy wax Paoskoto ci wetu Ñooro Ñooro ak Poroxaan xam ngeen ni 8 kilomètres la looloo waral nag bi mu ñëwee moom Maam Mor Anta Sali àndaale njaboot gi tafsir Maba Jaxu Ba nag jox ko Poroxaan mu dëkke Maam Jaara bu sa nekk fa def fa juróom benn weer ci kaw ndigal sunu ndogalu sunu borom wàcc ci kawam mu wàcc fa liggéey ñu denc ko fa la mën a toogaat ba ay année yu yàgg soxna si tëdd na fa lu romb juróom fukki at jëm juróom benn fukki at ginnaaw bi la Serigne Touba bëgg a toppatoo bérébu soxna si mu yebal fay mag yebal fa sëñ Basiiru doomam waaye bañ fa demee dafa amoon ñaari xabru yu dend te xamatuñ ci ban mooy bu soxna si waaye leer ga fay balloo bu guddi jotee leer gi jolli pël yi di ko gis bari na waaye mënuñoo dogg ñaari xabru yi ban la ci ñu wax ko sëñ Bamba mu nga njaareem mu ni nañ tibb suufu ñaari xabru yëpp andil ma bu suuf si ñëwee dina ma wax fu sama wéjur tëdd ñu jëbal suuf si yóbbul ko sëñ Tuubaa njaareem mu teg ñaari suuf yi daal ni bisimilah suuf si nee na soxna saa ngi fi ni sëñ Basiru nañ dem toppatoo ko ñu toppatoo bërëb ba 1952
xam ngeen ni sëñ Basiiru lu nekk daj na ko ci àllu Saalum boobu bi mu demee mag ñam fa fekk ñu yaakaar sëñ Touba ku mel ni góor gi Mabba Awa Ndiaye nga xam ni seex bu mag la woon ku mel ni Serigne Moussa Paté Dramé njabootam ku mel ni Serigne Alioune Seck Wanaar wàllu wuréy boobu ñoom ñëpp jàppale ko ku mel ni sëñ Modou Diabou ñu taxaw di ko jàppale ba tey jii liggéeyu Poroxaan toll fi mu toll 1952 ñu njëkk faa taxawal màggalu Poroxaan benn gàtt lañ ci leewatal des na ndax mbooloo mi bëriwul woon tey ñaata gëléem moo fay daanu tey ñaata nag tey ñaata xar tey ñaata bëy tey ñaata ginaar tey kan moo ko mën a évaluer loolu mooy liggéey bu barkeel waaye soxna su tedd su baax kon jigéen ñëpp nanu xam ni soxna jaara ku koy roy da nga koy roy ci topp yàlla sa borom da nga koy roy ci topp sa sëriñ bi la yàlla booleel da nga koy roy ci bëgg alxuraan da nga koy roy ci taxaw guddi ndax sëriñ Basiiru mii doomam bi muy wax ci boom dañuy wa sayyidatuna Mariama jaaratullaahi mu ni sunu sang ba wa jaddatuna sunu maam ja Mariama Buso tudd soxna Mariama ñu ni ko waaw mu ni jaaratullaahi di dëkkaale bi yàlla bu jigéen bi ñu ni sëñ Basiiru ku mu doon mu ni saalihatan ku yiiw la woon jigéen ju yiiwul rek royoo ci maam jaara sëñ Basiiru Mbàkke doomam nee na sëtam nee na doomi sëñ Tuubaa bàyyi sëñ Muntaxaa ku yiiw la woon sama maam ñu ni ndax dafa yiiw képp yem ca mu ni déedéet des na fii fatan ku fegu la woon kenn yebu ko soxna su fegu la woon kenn yebu ko kenn du ko gaaral di ko wan dara lu mooy diine islaam jigéen ju fegu la woon buñ ko waxee mooy da nga muuru ba daj di sol lu rafet di muuru ba daj di wax waxi diine di jëf-jëfi diine loolu mooy fegu mu ni waaye diini yatan soxna su amoon diine la nu mu mel sëñ Basiiru ne kasirata salaat ku bari woon lu muy julli la ak lan mu ni wa saw mi ku bari woon lu muy woor la moom soxna Mariama Bousso bu ñëwee jigéen bari na lu muy woor nag kenn waxu la wooruk farata mooy da ngay woor farata di naafi la dolli ca ñu ne daa bari woor waaye di bàyyi ba diggu bëccëg ngeen togg seen mbaxal yu neex lànk du ngeen woor te ni soxna si ci ngeen bëgg moom ngeen di roy kooku du dëgg soxna si woorkat la woon bu mag a mag ñu ni ko ak lan mu ni wa saddaqa wa kasirata saddaqa mooy ko bari woon lu muy saraxe la bépp jigéen bu tàlliwul tabewoo doo joxe ñam doo joxe xaalis doo joxe dara ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi royoo soxna jaara da daan joxe kon kasirata saddaqa ñu ni ko ak lan mu ni mustaslimatan li rabbiha daa jébbaloon yàlla boroomam léppam lu ko yàlla digal pare na pour def ko kon bokkut ak jigéen ñi naan na ma yàlla jéggal tey mënuma ko moom daa jébbaloon lépp yàlla boroomam ñu ni ko ak lan mu ni waaye qaa'imatan bi waajibaati diiniha daa taxawoon ci mboolem li ko yàlla digal ay warteefu diineem dara daawul manqué ci soxna si mu ni baynaha wa bayna rabbiha li dox digganteem ak yàlla boroomam lépp matal na ko wa fii ma baynaha wa bayna Cheikh Mamoor Anta Sali ak li dox ci digganteem ak diggante sang bi ko yàlla boole loon muy Xaadi Mamoor Anta Sali Mbàkke mii sangam ñu ni ko nu mu meloon mu ni wa kaanat turabbi awlaadaha bokkoon na ci jigéen ñi daan yar seen njaboot bokkut ak jigéen ñi seetaan seen njaboot fàtte ni sa njaboot da nga koo war a préparer ci mu jub ci mu jaamu yàlla kon bépp jigéen bu dul taxawu njabootam royoo ci maam jaara ndax sëriñ Tuubaa de nee na li ko poussé muy taxaw guddi di naafila ba fajar te bi mu koy door demagul daara soxna see ko mësa wax ni ko Ahmadu mu ni ko Mbàkke mu ni ko min da'bi saalihin qiyaamul layl bokk na ci habitude ditu yàlla yi taxaw guddi del taxaw guddi soxna see ko waxoon sëñ Tuubaa nee na bi may taxaw guddi demaguma daara alxuraan. nga xam ne loolu day doon leneen loo xamante ni sëñ Ablaye. tomb la it bu nit ñi bu jigéen ñi war a xam ci seen doom naka lañ ko war a mën a yare waajal sa doom di ko wax lu baax di ko waxtaanal mag ñu baax ñi ngir mu roy ci mu ni sëñ Basiru lii la soxna Jaara daan def ak sëñ Tuubaa ba doom yi mu indi ci àdduna ñëpp ay taxawkatu guddi lañu woon ay jaamakatu yàlla lañu woon kon jigéen ñi nañ ko roy ci yooyu melo roy ko ci jikkoom roy ko ci mbaaxam roy ko ci toppam ndax fanweeri at ak ñett joo xam ni daa mel ni junniy at kooku mbaax képp la wane. macha allah jërëjëf Serigne Ablaye Diop Bichri ci kaddu yu matale yooyu moo taxit xam naa jotaay bi rek dañ koy sóor
sóoraale dañ koy daal di yemale fii jox ko mu daal di wax ay kàddoom yu mujj waaye di leen dig daje suñu yeneen i jataay suñu yeneen numéro yi nga xamante ni incha allahu rabbi dañ leen ci dig yeneen juróomi jataay yoo xamante ni dinañ ko ànd ak Serigne Abdoulaye Diop Bichri fii ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy DM TV incha allahu rabbi kon sëñ Abdoulaye mu mel ni li ñu nasaloon lépp ci yaatal ko jataay bi waaye xaju ci waaye saa su nekk rek ay tomb lañ ciy jël ay tomb ngir waajal li nga xamante ni mooy jataay bi ndax yaakaar naa juróomi jataay yi nga xamante ni tudd nañ ko sax mënuñu cee xaajaat wax ci lenn ci li nga xamante ni mooy day soxna si wala liggéeyam kon xam naa yan kàddu ngay am ci kàddu yu mujj yi nga xamante ni moom ngay wax bokk yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi waaye laataa dara di nuyu ak a jaajëfal la équipe bu technique bi nga xamante ni ñoom la ñu àndal di jiital rek Serigne Abdoul Aziz Diop moom Serigne Ñaan Diop ñu ngi koy nuyu baax di ko jaajëfal kon sëñ Ablaye kàddu yu mujj yi. waaw kay jërëjëf Serigne Modou Faye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant sëñ Abdoul Aziz Diop surtout sëñ Ñaan Diop bu baax bi nga àndal bàyyi ko ca guy mind di béggee mbokk yi ñu doon topp yëpp nag di leen ziyaara di wax ni nga ko waxee rek dese nañu ay jataay ndax bëgg nañ laa indil li Serigne Moussa Ka wax ci moom bëgg nañ laa indil li Cheikh Samba Diarra Mbaye wax ci soxna si li sëñ Massamba Mariama Diop ca Kokki waxoon soxna si yooyu yëpp waaw mën na ko ëpp Cheikh Samba Diarra Mbaye ñoom ñëpp way nañ ci moom yooyu yëpp war nañ ko indi kon dana gën a yaatuwaat nu wax la tamit nekkinu soxna si foofa ni mu nekkee woon ak Mamour Anta Sali ci kër gi yooyu yëpp nekk yu ñu war a jàngat ngir ñëw roy ci su ko defee kon dina gën a yaatu nu ngi sant ñëpp di sant ñi doon teewlu di leen gërëm di leen sant yéen it bu baax a baax ci seen taxawaay ak seen yittewoo yoon wi ak lépp lu soxal luy dolli sunu taalibe yéen a ngi koy jël di ko wan mbokk yi yàlla jàppale leen sant nañu mbokk yi ñu doon topp yëpp ci àdduna bi ak ci diaspora bi di leen baalu xaq di leen baal seen mbokk mi gën a xeebu la woon Abdoulaye Diop Bichri di ñaan sëñ bi defal nu taalibe gu nangu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi di leen jox dig daje suñu yeneen numéro fii ci DM TV macha allah kon fii rek la ñuy yemande ak yéen di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu